أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين. فلما جاء آل لوط المرسلون فلما جاء آل لوط المرسلون kon baatu falammaa jaa aala luutin la soxla woon danga koy diggaat wala qad jaa aala firawna nudur. Ibnu Bar rahimahullah ci Durarul Lawaami' bi mu indee ci faslu hamzatayn min kalimatayn bi mu demee ci alfathatayni nga xamante ni bi muy indi misaal indiwul sax ci yii nii ma la wax benn, waaye baat bi mu indi mooy ka jaa amruna wa warshun sahala uxrahuma wa qiila laa bal abdala. Moom baatu jaa amruna la indi. Jaa amruna nag la fa am mooy jaa amruna comme nii rek li mu wax dani warsh da koy tashiil, ñu ni day tashiil beneen bi. wa qiila laa bal abdala, ñu ni déedéet googu nag bul dégg ni dañoo dàq tashiil gi mu wax, déedéet dañ ni déedéet du tashiil dong des na bal abdala. kon dañ ciy dégg ni ki ni ñi ni day abdal weddi wun ni day tashiil, waaye dañ ni du tashiil dong, kon laa gi loolu lay tegtale waaye doonu ni day dàq lale ci ngir pirin. bu loolu jàllee ñu xoolaat jaa amruna, hamza bi sukun moo ci topp, moo xam danga ko ibdaal moo xam danga ko tashiil. bu boobaa nag danga koy war a xëcc ko mu wuute kon tuuti ak bu fekkee jaa aala luutin la wala qad jaa aala firawna nudur, ba mu ci mën a doon madd badal la nga war koo xëcc kon ni nga xëcc badal. mu des lenn nag mooy li nga gis ma jàng ko léegi juróomi yoon. bu njëkk bi ma ni jaa wala qad falammaa jaa aala luutin daal di xasru aala gi, jaa aala luutin dama koo xasr boole kook ibdaal, dama ibdaal. kon boo ibdaalee da ngay am ñaari wajj. xam nga jàng naa juróomi yoon, ñaari yu njëkk yi ibdaal la maal qasr ak ibdaal maal isbaa ma tuul. ñeneen ñett yi tashiil la maal qasri wa tawassut wal isbaa. kon foofu juróomi aw jox yi mooy boo ibdaalee mooy jaa hamza jaabi jaa a nga ibdaal aala hamzam bi def ko alif mu xëcc àggi ci jaa a muy jaa a. bu boobaa loolu mooy ibdaal. am nga ñaari façon yoo koy jànge mooy danga koy gàttal xasru jaa aala, wala nga isbaa ko juróom benn xaraka jaa aala. mooy kon ñaari yi ma njëkk a jàng.
yeneen ñett yi ma ci tegaat mooy boo ñëweetee jaala hamza ñaareel bi nga tasxiil ko bayna haa ak hamza muy jaala jaala bu boobaa am nga ñetti awjuh yëpp mooy danga ko qasr jaala ñaari xaraka jaala arba xarakaat jaala sitta xarakaat kon loolu moo tax mu doon juróomi awjuh yooyu la noonu mu def jaala nag dafa la ma wala qad jaala firawna nuzur noonu la fay demee kon wuute gën xaw a am tuuti ak jaamruna jot naa la koo wax kon loolu moo doonoon vidéo bindu tay bi yàlla defal dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu